dana bisindo balay dana la lambak la mu lambo tak te buga gi nonu final poids lourd le 8 décembre fii ci Ndorong Séeréer wala Ndorong Djilor diggante Sell bu ndaw borom xapan ak ki nga xam ne mooy alias Ñoxor Diène ca Njom fo pelelum ki nga xam ne mooy arbitre final bi di Pape Aline Cissé borom Passy di bëgg waa Passy ñëpp Grand Amady Ndaw bëgg naa la di la kontaane cey Ibou Ordi maa ngi lay bëgg yow tamit bëggal ma Mahfous Jaxate c'est loolu nanu ko tel no sire c'est 100% Mbouloum TV bëgg naa leen di leen kontaane ndeysaan amateur amatrice danaa la lambu bëre yombul neexul Alliance Diène Sell bu ndaw Alliance Diène Sell bu ndaw Alliance Diène war na ko ndombo ndax dina ci génnam déet Alliance Diène Sell bu ndaw Alliance Diène daan na Sell bu ndaw vite fait bien fait aca 100% bi bëgg nañ leen kontaane nañ leen jox leen beneen yoon ci beneen géew